boo ma laajoon lan mooy ministre dama lay wax ne la mooy fondement ci ab tabax wala ma wax le ne la mooy tegale bu jiitu bu jubee lépp jub na waaye bu jiitu bu dëngee lépp dëng na. jubug ministre nag mi ngi tàmbalee ci jege askan wi xam seeni bëgg-bëgg xam seeni jafe-jafe pare pour saafara ko. jafe-jafe askan wi yaa leen ko war a gën a jege dundandoog ñoom li leen di metti dem wëri bànneex ngir jox leen ko balaa ñuy ñaxtu fekk nga saafara li leen metti. yonente yàlla yuusufa bi mu jiite Égypte dafa wax ni même xiif bi sax na ko buur bi di yëg comme ni ko baadoolo yi di yëgee. bu ma xoolee Ousmane Sonko détermination bi may gis ci moom ak caractère bi may gis ci moom dafa may jox nit koo xam ni dafa pare pour tabax réew mi dafa gis taraanga bi ko Sénégalais yi lebal mu pare pour teggil leen coono. damay xool Ousmane Sonko gis Khalid ibnu Walid bi yonent bi wax ni jaasi la boo xam ni yàlla daf ko bocci ci kaw ay noonam. dama jàppe Ousmane Sonko benn kado wala benn tàngal boo xam ni yàlla daf ko leel askanu Sénégal ngir bégal leen. dalal jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46 bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi mooy baaraam bi nga xam ne nii la def bul ko fàttee bés. yow mi nga xam ne da nga bëgg a abonné wu ci compte bi te xamuloon naka la ni abonné woo ci compte bi feles bu ruus bii ma la afiseel ci kaw tomb boobu mu tiim te mu nekk tomb bu ñuul soo ko bësee mu ngi samay suuf vidéo abonné wu nga ci compte bi bul fàtte abonné wu compte bi seen compte la jaajëf. yan saaru ministre lan soxla ñun askanu Sénégal. bu jege askan wi bëggatuñu ministre yoo xam ne buñ leen fasee ba tabb dañuy sori askan wi duñu xam lu xew ci réew mi muy donc gouvernement de proximité muy gouvernement boo xam ne bëgg nañu mu yeesal ci fànn yoo xam ne day jëm ci li tubaab di wax efficacité. toogu leen ci donkaa sige teguñu leen ci kaw pour ngeen tibb seex tibbutee yor yax di seeñu askan wi di dee xiif. ñi ñu tabb jox leen ndomb tàng bu toll ni ministre de la république président de la république dafa jàpp ni loolu mënul ànd ak leneen ndax responsabilité bu rëy la moo tax ñu ne kuñ dem ba jàpp ni réew mi soxla na ko ci niveau bii ñu toll ba tabb ko bu dee am na beneen mandat boo xam ne mu ngi woon ci ndoddam moo xam maire la wala président conseil départemental wala député président de la république jox na la weer pour nga mën a tekki ndomb tànk boobu. ba tey yaa ngi seetaan vidéo bi jeexagul te abonné guloo bu dee am na question bu ma lay posé mooy lan ngay xaar pour abonné. def say passation pour mun a jagleel say waxtu yépp ci liggéey bi nga xam ne moom lañ la sas muy liggéeyu ministre de la république. dafa mel ni loolu mooy tëgg tama mënul ànd ak wokkatu kuy yéey du dégg te kuy wokkatu loo ko jox mu wàcc ko. bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga partage vidéo bi sa abonnement nag lu ñu soxal la ndax jàpp na ni lii ñuy def lu am solo la kon sa abonnement mooy sunu doole.